aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. ñuy jël ndénkaane sëriñ bu mag bi jëlee ko ci tasawud sëriñ bi di wax ne in tahsidu ndéem jubbu ngeen almaratiba daraja yi ala aliya bay aji kawe fastahmilu na ngeen jëfandikoo bi hazihil wasiyatu ci biléb dénkaane aleykumu dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam wal xayaa yi ak kersa wa sukkuri ak sant wal ixlaasi ak sellal wa saqaa yi ak tabe wa sumti ak noppi wal xilmi ak lewet la daa taxallumi fa xamlu ga wa sabri ak muñ wal waraaxi akub sàmmonteeg wa tafahumi ak dégg-dégglu. sëriñ bi di wax ne bu ngeen bëggee am daraja ya kawe yàlla gërëm yéen yëkkati leen ba ca kaw a kaw na ngeen jëfee lii mu leen di dénk. bis njëkk mooy ngeen góorgóorlu ba xam gu am njariñ, ndax xamkat dafa yaatu te dund gi daa gàtt. nag da ngeen di njëkkee xam-xamu diine ba fexe nag ba xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawufu bu ne nag ngeen am ci ak yóbbal. bu ne nag buñ ci amee ak yóbbal te amuk yaatu ba mën a jàll nag ci xeetu xam-xam yi nga xamantaane boo ca géejoo suñu borom dana la dimbali ba nga mën a géeju ci alxuraan ak sunna, di nga mën a géeju itam ci tawxiid ak fiq ak tasawufu. moo tax nag ngeen daal di songu ci yeneen xeetu xam-xam yooyu. waaye nag liy farata ci xam-xam mooy di fexe ba xàmmee say farata ak say sunna, xeetu jaamu yàlla yi nga xamantaane faw yaa koy defal sa bopp rek. lu ci nekk rek nga fexe ba xam ko, saa borom dimbali la ci. julli juróom bis bu ne mu ñëw nga xam ne juróom-ñaari cër yi nga xamantaane moom na la yàlla dénk dafa am loo ci sañ ak loo ca sañut. bu amee loo yëngatu ci wàlluk àdduna itam muy jaay muy jënd muy leneen itam lu mel ni itam danga war a taxaw te muy ci xam ca lépp loo xamantaane yaa ngi ko cay def. loo ca xamut te mënoo koo seetal sa bopp nga fekk koo xamantaane am na ak xam akub maandu nga laaj ko lu mu la ci wax nga sukkandikoo loola.